amoon na solo sax ba BRS yi di bind di denc Charles mii dafa am expérience macha allah moo njëkk a taxaw fii mu ni lii penalty la mu ni lii football ak sa adversaire la dem ba benn moment nga may ko penalty Charles mii yoo ko wax. maa déglu Khoureychi Ba mu ne lii dafa mel ne match football bi mu koy wax teg sama xel ci Charles la dem biñ génnee ñoom ci guddi gi mu ne lii dafa mel ne match football ñu dem ba temps bi waaj a jeex ñu dugal ñu moom avocat Ousmane Khoureychi Ba moo wax loolu Charles Faye l'a dit des mois avant parce que penalty la parce que rapport am na amul wóoruñu waaye ana rapport ku ko gis affaire bi yëpp mooy da ngaa am naa rapport amoo rapport te nañ waxante dëgg nag rapport même boo ko bañee génnee yow pour bañ yeneen daan fekk la ci mais le Pastef am na ay militants à l'extérieur yoo xamante ni mais dañu joxe sax ay mot d'ordre dem leen songu kër nit yi di saaga xale fii am na ñoo xam ne dañ bokk Pastef di ko réclamer wu di activiste nekk à l'extérieur di wax ay affaires yu grave des fois mais ñooñu ku leen jox rapport ñu génnee ko ñooñu amuñu problème mu fitu bañ a génnee rapport mais même ñooñu génneewuñu rapport kon rapport bu amee it gisuñu ko léegi nag comme amul Mame Mbaye Niang je l'ai dit ici ma ni sur cette affaire là Mame Mbaye Niang gagne doublement Mame Mbaye Niang day am une victoire politique et une victoire juridique une victoire juridique mooy da nga ni yaa ngi ak sama rapport génnewoo rapport yoon daan na la maa am ndam sa kaw ça c'est la victoire juridique am nga amende 200 millions da nga ma koy fay ça c'est juridique la victoire politique mooy Mame Mbaye Niang au minimum 8 mois def nañ photom bii ak Ousmane Sonko te sur le plan politique Ousmane Sonko moo ëpp tey doole Mame Mbaye Niang donc dañ ni koo tolloolul responsabilité bu ko may sa bëccëg may na ko bëccëgam ñoom ñaar ñu leen di coller di ci image politiquement il gagne politiquement mu gagné leneen moom bu fexee ba ñu ni li ñu la sanctionné Khoureychi Ba moo ni avocat Ousmane que lii Ousmane mën na ci toog 5 ans yu mu dul bokk ci fichier c'est Khoureychi Ba mooy wax de du man maa wax waaw loolu politiquement aussi Mame Mbaye Niang sa adversaire politique la loolu aussi politiquement Mame Boye gagne donc Mame Boye gagne sur le plan juridique et sur le plan politique yii mooy jàngat yi nga xamante ni boo koy def comme suñu gars yi techniquement ils ont expliqué l'affaire nous faisons. Mais s'il gagne sur le plan politique est-ce que ça lui ça augmente son électorat? Non xam nga tey politique Mala c'est comme ci terrain de football